alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. mbokk yi dellu siwaat nañ ci bind bi ñuy faral di amal ci talaata ji jot, ñu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. xam ngeen ni talaata sunug fàttali mi ngi jëm ci téere bi nuy wax xisnul muslim, nga xam ni ay azkar ñoo ci nekk di ay ñaan yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko daan ñaan, waaye digaloon ko xeet wi yépp ci mboolem lépp lu mu bëgg a def mbaa lu mu bëgg a wax. tey jii insha allahu taala sunug fàttali mi ngi jëm ci jullik listixaar nag muy kàddu goo xam ni lu nuy faral di dégg la lu baree bari ci nit ki bu bëggee def dara mbaa mu bëgg a jot dara. masalan, maa ngi dem ci sëñ diw mu defal ma listixaar, maa ngi dem ca ustaas diw mu defal ma listixaar, man de dama bëggoon ko ma listixaaral ak yu mel noonu. moom jullik listixaar gii nag ak ñaan la goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngaloon saxaaba yi nga xam ni jullit bi su amee aajo ci benn mbir ci dundam gi yépp, aajo jooju nga xam ne dafa aju ci yëfi àddunaam, day tànnaloo borom bi, day def listixaar, xool loolu mu bëgg a jot mbaa li mu bëgg a def ndax gën na ci moom, gën ci diineem, gën ci àddunaam. loolu mooy listixaar nag ñu ngi koy defee ci lépp loo xam ne nit ki bëgg na ko, moo xam dafa bëgg a tukki, moo xam daa bëgg a wut soxna, moo xam daa bëgg a wut aw fas, moo xam daa bëgg a jëndub charrette, moo xam daa bëgg a jënd woto, moo xam lu mu bëgg ci mbiru àddunaam. waaye nag listixaar kenn du ko def ci jaamu yàlla, maanaam maa ngi listixaar ndax dinaa mën a woor wala déet, wala maa ngi listixaar ndax dinaa mën a def jaamu yàlla sàngam wala déedéet. jaamu yàlla kenn du ci listixaar, loolu borom bi tabaraka wa taala moo ko digle ba noppi, loolu amul listixaar, dañ koy def jëfe ndigal ga. waaye it bàyyi lu xaraam it kenn du ci listixaar. naa listixaar ndax mën na maa bàyyi njaaloo, wala naa listixaar ndax mën na maa bàyyi naan sangara, wala naa listixaar ndax danaa mën a bàyyi jëw ak yu mel noonu, loolu kenn du ci listixaar. waaye tere borom bi la tabaraka wa taala dees ko war a bàyyi. li ñu listixaar nag mooy loo xam ni ci sa wàllu àdduna la ak ci say bëgg-bëggi bopp ak yu mel noonu. lu jiitu loolu nag dañuy wax ni maanaam xadis bi nuy jàngale nga xam ni listixaar ci boppam yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngal saxaaba yi. moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa dàq képp koo xam ni yaa ngi dem cib sëriñ mbaa cib ustaas ni ko listixaaral ma. maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf koo dafa dàq spécial képp koo xam ni day dem cib ustaas mbaa cib sëriñ mbaa ci kum mën a doon ni ko listixaaral ma. ci doomu aadama yi nag ñenn ñoo xam ni seenu ko ragal yàlla dëgërul, am nañu fit ba nit bu ñëwee ni leen listixaaral ma ñu ne ko acca mën naa ko, yónnee ma nangam, jox ma nangam, dugalal ma nangam, defal ma nangam, ma listixaaral la. bu ko defee kooko jox ko loola mbaa mu dugalal ko loola, mu fanaanoo ko wala moo xam nu mu ko defee. bu xëyee suba ni ko gis naa ci yow nangam ak sangam, gis naa ci yow nangam ak sangam, waaw da nga war a def nangam, da nga war a lii, da nga war a lële. loolu nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf koo dàq ci boppam. xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu dee xam-xam ci jamonoom ak xeet bi yépp mooy ki ci ëpp xam-xam, mooy ki ci gën a jege borom bi tabaraka wa taala, mooy ki ci gën a baax, mooy ki ci gën a sellum xel. waaye mësta nangu kenn di ñëw ci moom ni ko defal ma listixaar, xoolal ma samay mbir, defal ma nangam ak sangam, déedéet. comme da ko dàq nag te du ko defal kenn, mu woo saxaaba yépp nag
ni leen kaay leen ma jàngal leen nu ñu defee listixaar. koo xam ni bëggati na sa yëfi bopp nga defal sa bopp listixaar. ñëpp war nañ koo mën a mënal seen bopp, ñëpp war nañ ko mën a defal seen bopp. bu kenn sonnati di dem fenn ni ko listixaaral ma, bu kenn di sonn di yëkkati xaalisam di jox diw ni ko listixaaral ma wala nangam ak ki sàngam. loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam ci mbaaxam ak ci yërëm xeet wi looloo tax mu ni yéen ñëpp kaay leen ma jàngal leen nu ñu defee listixaar nga xam ne ku nekk dana ko mën a defal boppam. moo tax saxaaba bu ñuy wax jaabir ibnu abdullah yal na ko yàlla gërëm, dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na dinu jàngal listixaar. nee na yonent bi day sallallahu alayhi wa sallama daan nañu xamal listixaar ci sunuy mbir yépp. lu ñu bëgg rek dañuy xamal naka la ñu defee listixaar. comme nim ñuy jàngalee lenn ci ay saari alquran, maanaam saaru alquran wu wàcc rek nga xam ne yonent bi day sonn lool ngir jàngal ñu ko ba ñu xam ko, noonu lay sonnee ngir jàngal ñu ba ñu xam listixaar man ko defal sunu bopp. jaabir mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa di wax ni yonent bi nee na képp koo xam ni bëggati na ci yéen am mbir, képp koo xam ne bëggati na ci yéen am mbir ma nag moo xam lu mu mën a doon, donte day jënd oto, donte day jënd fas, donte day jënd am xar, donte day jënd ab terrain, donte day wut soxna, donte dafa wut aw yoon ngir tukki. yonent bi ne nag ku bëggati am mbir na nga julli ñaari ràkka. yonent bay jàngale de nee na nga julli ñaari ràkka yoo xam ne nag du doon farata, maanaam du doon farata, day doon jullik naafila. ñaari ràkka lay doon nga def ko jullik naafila. du bokk ak nag julli yi nuy julli muy tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee ak suba, du bokk ak loolu. waaye da ngay def sa naafila ak bopp muy ñaari ràkka. nee na boo ko jullee ba noppi, yonent bi mooy wax de, nee na boo ko jullee ba noppi nga daal di wax nga ni li ngay wax nag mooy lii, ñaanuk listixaar mooy lii. nu déglu ko bu baax. allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allaamu alghuyub. allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al amra. yonent bi nag mu ni boo agsee ba fii nga wax li nga bëgg lépp ba tax ngay listixaar nga wax ko. nee na boo ko waxee ba noppi nga yeggale ñaan gi nga ni xayrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii thumma baarik lii fiihi. wa in kunta ta'lamu anna haadha al amra sharrun lii fi diini wa ma'aashi wa aaqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur liyal xayra xaytu kaana thumma ardini bihi. loolu mooy ñaanuk listixaar. gudd na nag, waaye bindub tey bi daan fexe insha allah nu jéem ko bind ci arab ak ci tubaab, ndax ñi koy déglu man ko mën a liiral seen bopp, ndax ci bind yi dañ koy mokkal. looloo tax insha allahu daan ko bind ci arab ak tubaab bu soobee sunu borom doo ko yónnee. léegi damay firi ñaan gi ba noppi ma jaaraat ci def ay yeneen leeral insha allahu taala. ñaan gi ci wolof boo ko doon tekki mooy, nu déglu bu baax ñu mën a xam li ñuy wax ci arab mooy lan. mooy allahumma yow yàlla sunu boroom, inni niki man mii sab jaam toog bëgg am mbir, astaxiiruka maa ngi sàkku ci yow nga tànnal ma,
maa ngi sàkku ci yow nga tànnal ma bi ilmika ci sa xam-xam ju yaatu ji nga xam ni yaa xam lépp lu baax ci nit yaa xam lépp lu bon ci nit waaye it yow yàlla day wa astaqdiruka maa ngi sàkku ci yow nga kattanal ma ba ma am kattanuk def lépp lu baax ci man wattandiku lu bon ci man yàlla nag ma kattanal yow sunu borom bi qudratika ci sa kattan ji nga xam ni moo yaatu lool ba mën a aar ñépp waaye nag wa asaluka maa ngi lay ñaan yow sunu borom min fadlika alazim ci sa ngëneel gu yaatu googi te màgg lool maa ngi la ci ñaan de ndax kat fa innaka ni ki yow yàlla sunu borom taqdiru yow képp yaa man yow rek yaa am kattan yaa man lépp wala aqdiru man mii toog di la ñaan te bëgg am mbir mënuma dara wa taalamu yow yàlla sunu borom yow rek yaay ki xam lépp lu baax ak lu bon ci nit ki wala aalamu te man mii toog bëgg am mbir xawma dara wa anta te yow sunu borom allaamul xuyuub yow yaay ki nga xam ni yaa xam mboolem kumpay àdduna lépp lu am ci àdduna te mu wump nit yow sunu borom xam nga lépp yaa peek mboolem xam-xami àdduna nga daal di wax ni ko encore allahumma yow yàlla sunu borom in kunta su fekkee danga nekk taalamu di xam yow yàlla de su fekkee xam nga ni anna hadha al amra niki mbir mii bëgg ko ba tax ma toog di yëkkati samay loxo jëme ko ci yow su fekkee xam nga ni nee na boo agsee foofa nag nga wax li nga bëgg mbir mi mooy bëggoon naa nangam sangam nga wax ba mu yegg nga yeggale nga ni xayrun lii yàlla su fekkee xam nga ni lii ma wax lii ma bëgg xayrun aw yiw la lu baax la lii ñeel ma baax na ci man lool fii diini ci sama diine lii ma bëgg fas ko yéene su fekkee dafa doon aw yiw ci man ci sama diine ba noppit doon lu baax doon aw yiw fii wa maashi ci sama dund baax na ci sama diine baax ci sama dunduk adduna wa aaqibati amri waaye it baax ci mboolem samay mbiri alaaxira baax na ci sama diine baax na ci sama adduna baax na it ci sama dundu baax ci mboolem sama dunduk alaaxira ak lépp su fekkee xam nga ni day mbir moomu baax na ci man ci lii ma wax faqdurhu lii yàlla na nga ko dogal yow sunu borom ma am ko yàlla nag ma dimbale ba kàttanal ma ba ma am ko ba ma man ko waaye it su boobaa wa yassirhu lii yàlla nag ma ko yombalal yow sunu borom yàlla nag ma yombalal mbir mi summa baarik lii fiihi tayit soo ma ko dogalee ba ma am ko nga yombalal ma ko yàlla nag ma ko barkeelal summa baarik lii fiihi nga continué nga waxaat ni ko wa in kunta waaye nag yow yàlla su fekkee dangaa nekk taalamu di xam su fekkee dangaa nekk di xam ni anna haadha al amra niki mbir mii ma bëgg ba toog di la ko ñaan su fekkee xam nga ni charrun aw ay la lu baaxut la lii fi man bu fekkee xam nga ni baaxul fi man fii diini ci sama diine bu baaxul ci man baaxul ci sama diine wa maashi te baaxul ci sama dundu adduna wa aaqibati amri te baaxul ci mboolem samay mbiri alaxira it baaxul sama dund baaxul ci sama adduna baaxul ci sama alaxira su fekkee xam nga loolu fasrifhu anni mbir mi yàlla na nga ko soppi ci man yàlla na nga ko dummóoyu ma bàyyi ko yàlla na nga dogal mbir mi dem bu ma ko jot mukk waaye it wasrif nii anhu yàlla na nga ma wëlbati man ba bu ma ko bëggati maanaam mbir mi yàlla na nga ko wëlbati ba bu ma ko am waaye man it yàlla na nga ma wëlbati ba bu ma ko bëggati sax faf waaye nag waqdur liyal xayra waaye nag yàlla nag ma indil kon
yàlla nag ma dogalal loo xam ni moo ko gën fuuf te doon aw yiw xaytu kaana fa mu mën a nekk ci àdduna nag aw yiw lu baax fu mu mën a nekk ci àdduna yàlla nag ma ko andil kon te lii yàlla nag ma ko xañ summa ardini bihi tayit lii nga may te mu gën ci man te baax ci man boo ma ko mayee ba noppi yàlla na nga dogal ci man ma bëgg ko lool ma gërëm ko lool yàlla na nga dogal loolu mbokk yi lii mooy ñaanuk listixaar ku dégg wolof gi xam bu baax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku toroxlu la ngir boromam tabaraka wa taala ku wane ak néew kattan la ci boromam tabaraka wa taala waaye nag ku bëggal xeet wi jàmm la lii nag képp ku ko mën nga ko defal sa bopp loolu mooy listixaar de mbokk yi kon bul sonn di yëkkati sa xaalis di jox kenn waaye nag soo amee sa yëfi bopp ku la neex mayal ku la neex joxal waaye bul sonnati di fay kenn ne ko listixaaral ma mën ngaa listixaaral sa bopp te bi nga defal sa bopp mooy bi gën te moo gën a baax te moo gën a valable su fekkoon dina dagan keneen listixaaral keneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñépp xam-xam gën leen a jege borom bi tabaraka wa taala te da leen a wax ni déedéet man duma listixaaral kenn ku nekk na ñëw ma jàngal ko ni mu listixaaree mu dem listixaaral boppam lii ma leen tekkal ci wolof nag loolu la jàngaloon saxaaba yi hadis bi Buxaari yu moo ko soloo kon loolu mooy ñaanuk listixaar bokki jullit yi ñaari ràkk yii nag boo koy julli lu la neex mën ngaa jàng kenn tënku la ci dara saaru ràkk gu njëkk gi lu la neex mën ngaa jàng ginnaaw bi nga jàngee faatiha ba noppi ràkkab ñaareel bi it lu la neex mën ngaa jàng gannaaw ba nga jàngee faatiha ba noppi kon bul sonal sa bopp di laaj lu may jàng lu ma dul jàng donte nag am na ay borom xam-xam yu wax ni ràkk bu njëkk ba mën ngaa jàng faatiha ak qul ya ayyuhal kaafiruun ràkkab ñaareel ba faatiha ak qul huwa allahu ahad loolu nag kenn tënku la ci li tax ñu jël ko nag da di yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ay naafilaam lool ñaari saar yi la cay utiliser loolu moo tax boroom xam-xam yooyu wax ko lenn nag ci ay saxaaba taamu woon nañ bu ñuy jullik listixaar ràkk bu njëkk ba dañuy jàng faatiha teg ca laaya ya nekk ca suratul qasas muy laaya 68 69 70 ma jàng ko ñu dégg mooy fi yàlla di wax ni wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru maa kaana lahum alxiyara subhaanallahi wa taala amma yushrikuun wa rabbuka yaclamu maa tukinnu suduruhum wa maa yuclinuun wa huwa allahu laa ilaha illa huwa lahu alhamdu fi l ula wal axira wa lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun saxaaba yi day doon nañ faral di jàng ci ràkk gu njëkk gi faatiha ak lii ma wax ràkkab ñaareel ba gannaaw buñ jàngee faatiha ba noppi ñoom day am na ci ñoom ñu daan taamu benn aaya bu nekk ci suratul ahzab muy laaya 36 fi yàlla di wax ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina loolu day saxaaba yi daan nañ ko faral di jàng waaye nag du tax ñu ne la faw loolu ngay jàng ci ñaari ràkk yooyu ñaari ràkk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo boyal dana leen ku bëggati am mbir na julli ñaari ràkka nga daal di wax nangam ak sàngam kon ñaari ràkk yi lu ca waay mokkal rek mën na ko jàngal boppam bu mu fa nekk di taamu ay saar ak yu mel noonu boo jëlee nag qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa baax na wala nga jël laay yi ma jàng baax na waaye saar woo jàng baax na ma baamtuwaat ñaan gi bokki jullit yi lu jiitu ma koy baamtu sax nu xam ne képp koo xam ni say mbir yaa ngi ciy def listixaar gi yonent bi jàngale wallahi doo ko rëcc mukk képp koo xam ni bala ngaa dugg ci dara nga def listixaar gi yonent bi jàngale doo ko rëcc mukk ndax ndam nga ciy jëlee borom bi moo ëpp xam-xam ñëpp gën a xam ñëpp te kenn du fi bàyyi ñëpp nag ñëw ci borom bi ne ko yow laa tànn nga tànnal ma yow laa bëgg nga tànnal ma bàyyi naa ñëpp ak lépp ngir nga tànnal ma yow wallahi alazim borom bi du la tànnal lu bon mukk soo gëmee yàlla wóolu yàlla bàyyi lépp wan ginnaaw lépp jublu borom bi ne ko yow laa bëgg nga tànnal ma ginnaaw bi nga ko taggee nga ne ko yow yaa xam lépp man xaw ma yaa man lépp man mënuma yaa moom lépp man aw ma kon tànnal ma lu baax
ci li ma bëgg a def. wallahi borom bi lu baax la lay tànnal ku ko def doo ko rëccu. moo tax borom xam-xam yi wax ni wa ma nadima man istaxaara alxaaliqa wa shaawara almaxluqin almuminin wa tathabata fi amrihi. nee na képp koo xam ni danga tànnloo borom bindee fi kooku du rëccu mukk. waaye nag ku tànnloo yàlla ba noppi demal diisoog borom xam-xam yi nga xam ni ay jullit lañ tey mbindee fi yàlla. maanaam boo bëggee am mbir nag mën ngaa dem ci nga xam ni wóolu nga seen xel wóolu seen xam-xam nga ni leen man day bëggoon naa def mbir ma doon laaj lu ci sa xalaat nga tànnal ma. bu ko defee mën na la jox conseil bu baax ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul istixaaral kenn waaye ku ñëw ni ko dama bëgg a def nangam dana la ci jox conseil bu baax ba noppi nag ni la demal nga tànnloo yàlla. boo tànnloo yàlla ba nga tànn ba gis ni baax na bëggoon naa jënd oto baax na mu ne la kon day jëfandikoo ko nii jëfandikoo ko nii jëfandikoo ko nii. listixaar gii nag nañu ci bàyyi xel kenn du ko def nag tëdd di gént dara déedéet. charte bi nekkut da ngay tëdd gént borom bi wan la li nga bëgg a def ni mu mel ak nu mu melut weex naak weexul ñuul naak xonq na déedéet. charte bi wane ni li nga bëgg baax na ci yow mooy da nga koy gën a bëgg da nga koy gën a bëgg di ko gën a jege ba noppi day yomb ci yow. su fekkee wut soxna la da nga koy gën a bëgg ba pare mu yomb ci yow. bu dee oto la da nga koy gën a bëgg ba noppi mu yomb ci yow. bu dee fas la charrette la tukki la da nga koy gën a bëgg ba noppi mu yomb ci yow. waaye nag boo defee listixaara ba noppi gis ni yaa ngi koy gën a bañ gis ni nag dafa dëgër lool say boo nga bàyyi. boo gisee ne sam xelam ciy jóg ba noppi mi ngi jafe di dëgër say boo nga bàyyi ko te xam ni borom bi bëggut nga am ko te gënut ci yow. te nag boo tànnaloo yàlla ba noppi ba mu tànnal la loo bëgg-bëgg mbir mi te gënut ci yow bàyyi ko. ndax boo tànnaloo yàlla mu tànnal la nga bàyyi fa lam la tànnal def la la neex loo ca gis yaa tooñ sa bopp. waaye li la yàlla tànnal boo ko defee wallahi doo ko rëccu mukko. loola listixaar bokki julliti ma awaat ci ñaan gi gudd na lool waaye nag ñaan gi moo gudd moo tax ma awaat ci ñu déggaat ko. ñaan gi mooy allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allaamu alghuyub. allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al amra fii nag ngay wax li nga bëgg boo noppee nga continuer nga ni waat xayrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii thumma barik lii fiihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al amra sharrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur liya alxayra xaytu kaana thumma ardini bihi. loolu mooy ñaan gi bokk yi danaa jéem a góorgóorlu lool ba bind ko ci arab bind ko ci tubaab doo ko yónnee ngir ñu mën ko liir insha allahu taala. maa ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim mu boole nu it defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.